Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jokk bokk di siwal nuyoo jëme ci mbokk jullit yi di siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp di baal ñëpp di ñaan sunu borom boole jéggal Seydina Aliou waaw dañuy wax ni day baamtu ay wax day xereñ am njàngale waaye nag li nga leeral rek doyoon na sëkk wax dëgg yàlla day nag li yàlla dogal kenn mënu ci dara ndax moo ko waxal boppam wa jaxala lakum samha wal absara wal afida waaye xalilan ma tashkurun dégg bi ak gis bi xel muy setantal mim ñu jox ñi nga xam ni sunu boroom dogalul ñu am ko faaw noonu rek la ñuy mën a déggee waaye nag nañ ko teg ci wuute gi rek te bañ koo dugal ci teqali ko wuute gi nag mooy li la wuutaleeg sa moroom nga rafetal ko comme ni nga ko rafetale te kenn ku ci nekk nga bañ koo tontoo ci ni mu waxee ndax su boobaa yéen ñaar da ngeen di bokk ab naanukaay comme nag ñett ñi kuréel goo dem fekk ko fa mooy ku digg doomu ak ku ëppal ak ku yéesal ndax doomu aadama sunu boroom dafa def ci moom ñett mooy bakkan ak ruu ak yaram liy ràggal aw yaram ci lekk ak naan mooy ràggal ab xam-xam mooy ràggal am xel ci ñàkk xam-xam waaye mooy ràggal ak ruu ci ñàkk sellal kon ruu dafa amuk dundam muy sellal yaram dafa amuk dundam muy aw ñam xel dafa am ak dundam muy ab xam-xam bu ci manqué rek day ràgg su boobaa nag baamtu ak ñàkk baamtu ñooyam ndax bu boobaa dégg ga dootu fa ne bu dee gisit gis ba dootu fa ne comme ça boroom dogal la ne nag ab dégg ëpp na ay nopp waaye ab gisit ëpp na ay bët yow mi yàlla dimbali nga am leeru xel ak leeru xol da ngay dimbali koo muñ rek te wax moom lu mu ñaaw ñaaw boo koy tontu yow rafetalal parce que moom mi wax moom la ñuy dégg yow mi wax yow la ñuy dégg saa yoo ko fekkee nag ci tolluwaayam ba tontu ko ci rek dañ leen di bëgg a yamale yéen ñaar ndax loo wax rek ñu ngi koy dégg te bu ca lu suufe nekkee dañ koy dégg te comme xamuñu la ci lu dul xam-xam ak i teggin ak ñàkk a parparloo li ñu gis yow mooy ab jullit nga waaw kan moo gën a rafeti wax kii woote ci yàlla di jëf aw yiw te naan man maa ngi bokk ci jullit ñi loolu mooy sa melo yow mooy da ngay woote ci yàlla di jëf aw yiw di rafetal say wax te it wane ni ab jullit rek nga maanaam nekku ci genn kuréel loolu man moom laa dégg ci say wax moo tax su ma sañoon bul fekk kenn ci langage bi muy waxee ndax yow kooku du sa wàll li nga wax dégg nañ ko bu baax a baax àdduna moom boo xasee xam ni kenn ku ci nekk sa mbaax ngay déggee rek da ngay noppalu te it na nga xam ni dënn bi yàlla def xam-xam ab dencukaayam la waaw ndax li mu ni moo ko wàcce moo koy sàmm bi ci ñaar danañ ko ci delloo mooy dënn bi mu nekk ak téere biñ ko bind ñaar yi daanaka mën nañ ne alxuraan mooy li fi nekk di ko sàmm te fu ci nekk yàlla ko fay sàmm benn mu sàmm ko ci dënnub jullit bi wala mu sàmm ko ci téere yi ñu ko binde waaw lu ci nekk nag jullit bi nañ ci def effort waaye denc bi yàlla la rek boo ko xasee xam nag toujours rek képp koo xam ne gis nga ci moom mu naan xaala allahu xaala rasul jàppal ni dencukaayu yàlla la moom ci jëmi boppam rek la muy jëf moo ko moom waaye li ne ci dënnam yàlla ko ci denc nga wormaale ko nag li ci yàlla denc rek mu jeex